imam balaa ñu ubbi antenne bi on va parler actualité imam adduna bi xaw na. adduna bi am na yëngatu na. oui c'est important. temps yii yëpp cokka santé bi. dafa yàgg entre Amérique. Israël ak Iran. yàgg na. oui jàppal bàyyil yàgg na. xamoon naa ne fii lay jëm ndax lii la Israël bëggoon. dëgg la. ndax waxoon na ne dina fexe balay Donald Trump di dem ñu renverser gouvernement Iran. ko waxoon loolu. moom Netanyahu. ndax ñoom ay xamane yi. oui seen idéologie. moom lañ bëggul. oui. idéologie gu jullit la république islamique. moom lañ gëmut ñoom. moo warta am ci àdduna bi. allahu akbar. moo tax dañuy def tout pour jéem leen di renverser mais Iran ak ñoo bëri ay ayatollah. waaw la ko wax. maanaam kon ñoom da ngay dëgg. te góor gi faatu na. góor gi faatu dafa noonu du dugg ci bunker yi. population bi ni ci mbedd bi du ko def. dëgg la. ñu ngi ko rayee kër doomam. oui rayuñ ko ci bunker de ci kër doomam moom ay sëtam. allahu akbar. ak doomam ak gorom. waaw moom waxoon dugg ci bunker yi. nee na du dugg ci bunker yi. kon moom dafa bëggoon nekk martyr. oui am na 87 ans. oui. kon moom imam shahidan ila jannatil aala rek la ñuy wax. parce que mag la. ku deewul ci guerre jihaad dee ci leneen imam. oui kon moom loolu day mënta ñàkk. moom nag faatu na ak yeneen cadre yu bari parce que saqafatu ixtiyaalaat. oui Israël daf ko am. ixtiyaalaat. te Iran it dañ leen a miné. dafa bëri ay traître. yoo xam ne Mossad moo ko fa envoyé. mooy les espions. merci beaucoup dañ fa bëri lool. mais nag loolu imam Iran loolu jeexalul Iran. boo xoolee ci faat nañ ko mais Israël imam xuma na trop taay. Israël. baal ko mais gis naa dem imam Tel Aviv jëndoon seen wàll. non Tel Aviv moom presque imam da ngay waaru xam nga tey maa ngi ñëw bi may ñëw. oui maa ngi déglu guerre bi nga ñëw nga ne ma affaire yi man la ba léegi ba tey ci 10 heures gi de missile yaa ngi dal. te waa Iran ñoom guddi nañu attaqué. guddi la ñuy attaqué mais léegi dañ commencé jël bëccëg. dañ commencé jël bëccëg bi merci beaucoup. te parce que rek ji nga rey gi Netanyahu dañoo attaqué bureau. bien sûr oui attaque mais dafa daw. moom moo dugg ci bunker mais góor gi duggul ci bunker moom dafa daw. attaque ak ki nga xam ne moo jiite armée bi yëpp seen bureau yëpp la booy attaqué dem te ba léegi missile yaa ngi dal imam missile bi ñu lancé dem mooy missile Xaybar Chicken. oui. imam Xaybar boobu moo tax Iran dama wax ne jullit ñëpp waroon dañuy jàppale Iran. ñoom même culture islamique bi nii. voilà moom lay wax nii. c'est que ku xamul nag wala neexee ne ci ay yu kenn xamul imam ne ci ay détails mais ku xamoon rek Xaybar gi ñu tuddee benn missile. Israël seen mission Xaybar lañ jëm. Xaybar 2 kilomètres ak Madinatul Munawwara chaque jour ma wax ko imam. maa ngi gis démb kay sax gars yi tas sa vidéo. ci projet Israël lañ nekk Israël dafa am projet bu mag. mooy le grand Israël. Amman Jordanie. oui dañuy jël yëpp. Palestine lépp Liban lépp même Turquie danañ ci jël quelques kilomètres. Arabie Saoudite danañ ci jël tiers bi dañ koy jël. ñoom programme Israël bi loolu la. te nag il faut képp ko am doole bëgg leen di baare danañ la éliminer kañ lañ njëkk a éliminer Saddam Hussein. dëgg la Irak. coalition adduna bi yëpp ànd ci. ñu naan ay armes xam nga lan des. du dëgg oui. du dëgg Colin Powell moo fa nekkoon toog na ci boppam rëccu ko avant muy dee te Colin Powell. waaw c'est vrai ndeysaan le noir la. Colin Powell. oui noonu na rëccu na ko avant muy dee rëccu na liñ attaqué Iran ak li mu wax ne dañoo yore ay armes te yoruñ dara. waa Irak. rëccu na ko. oui c'est ça. ñu dajji Saddam Hussein ay Palestine ak yooyu kenn xamul lu mu wax gis nga léegi Iran bu Iran daanoo waxoon naa ko fi bu yàgg. parce que Iran c'est le seul peuple en tout cas musulman bu résister. non xam nga Trump dem na ba ne li ko jaaxal pourquoi maanaam Iran rendre wuñu. waaw jébbalu wuñu. lan la wax ne woon na guerre bi 2 jours 3 jours la Iran du ñu jébbalu. nee na ñaari fan la. fi mu nekk nii rey nañu bëri mais Iran ak bëri ay ayatollah ak ay combattant xoolal boo yi lancé missile yi seen xarasu sawri boobu xoolal missile yi imam fu ñu bëgg mu dal. l'essentiel daal. nañu ñaan yàlla imam arrêté guerre bi guerre baaxul. dañu ñaan yàlla arrêté guerre bi mais guerre bii bu ko jullit ñi seetaane. Arabie Saoudite naar yi dama leen mere parce que Iran dafa attaqué base américaine yi nekk foofu ci seen dëkk yi. Iran attaqué wu dëkku naar yi base américaine yi ne ci dëkk naar yi moom la attaqué. mais loolu dafa simple. parce que ils ont environ 750 bases. américains yi bi nekk Koweït moom. oui boobu moom xara jaaneel xit ma. maanaam hors service. boobu hors service. oui tey gannaaw buñ daanee 3 F-16 américain tey ci aéroport bu Koweït. 3 wàcc na. 3 wàcc na. alhamdulilah. seen navire yi am na yu ñu ci dóor ba 4 militaires américains faatu nañ. oui kon guerre bi day gën di développer. te boo xoolee ñoom médias occidentaux yi ëpp par exemple juif yi ñoo koy gérer. non duñ la wax moo tax c'est manipulé. duñ la wax dara imam doo xam dara ci li lay wax. foog nga dem à l'Arabie. Israël dafa interdit la xew ca rëkk ba kenn foto ko daf ko lànk fii message yi daal boo ko kenn foto mais xam nga léegi adduna bi imam soo nee waa journaliste yi ne sa dëkk bu leen foto mais imam adduna bi léegi satellite yi. kenn mënu koy nëbbu. kenn mënu censurer. déedéet kenn mënul censurer information léegi mais métti na foofu Haïfa ak Israël Tel Aviv sa waay daa daw wax naa la
waaw Netanyahu. bureau la gaañ a attaqué démb te booy yi nee nañ balaa ñuy toog dañuy def saar li ñuy tuddee saar. Saar mooy lan. saar dafa garaw imam. culture arabe la. culture la ci même naar yi xam nga Iran il faut ñu xam ne Iran doonu ñu ay arab. ay personnel. Sénégal dañu yaakaar ne Iran ay naar lañ. Iran duñu naar de. ay perse lañu. oui. ñooñu ku xam seen histoire imam. xam ne loolu la waxoon Trump daf na ko yow xamoo sama histoire. oui. ñoom du ñu rendre. ñoom du ñu jébbalu xanaa dee rek dafa la ko xanaa dee mais ñun du ñu jébbalu. Allahu akbar. te guerre bi nag fi mu nekk nii même Trump mu ngi leen di woo négociation. bien sûr dañ bañ. ñoom dañ ne même bu ñuy ñëwit nañ xeex ba ci kanam. oui Iran loolu wax. day xeex ba ci Iran kanam neen xaar leen tuuti. xaar leen tuuti quoi. ñu ngi ñëw dafa am lu lijjanti. waaw dafa am lu ñuy lijjanti mais xaar leen tuuti. la ñuy lijjanti nag yemam balaa muy pare. mais boo Iran dafa ñu jëlee fit boobu. non itam xanaa xamoo Iran itam. ilma ñooñu ñooy mbokki Salmanu Farisi. yonent bi waxoon ne Salmanu minna ahlul bayt. looy maanaam looy wax nii. parce que imam ku défier Amérique ak seen force bi am défier Israël par rapport ak seen armement ak seen. xam nga seen technologie. Kisra. oui. les deux grandes puissances ci jamono yonent bi. moo Rome la woon ak Kisra. Kisra Hirak la ak Kisra Iran la nekkoon. oui. maanaam grande puissance la woon bu yàgg. dëgg la te Iran itam bu ñuy compter imam puissance yi ne ci àdduna bi. oui dañ ciy boole Iran xamaloo. te bokk na si pays bi ëpp lu muy produit ay ingénieurs. mais ay cadre lañ imam. oui. man bu guerre bi jeexoon dinaa fa yebal samay doom. Iran. booy parce que ku fa jàngee am xam-xam. dëgg la. xam-xam yi àdduna bi soxla léegi. oui ñoom moom lañ jàng ñoom. ndeysaan. te imam boo xoolee ndeysaan suñu mbokk chinois yi ñu mbokk ñoom Aliou Diallo. oui Aliou waa Guangzhou Chine bëgg na bokk ci xew mi ñoom ñi ngi dimbali waa Iran jox leen yenn ci ay jumtuwaay yi nga xamante ni yu xaral la pour mën a détecter sax yenn armement yi nga xamante ne. même xam nga Iran seen guerre bi passé jëkkatoo woon avion. oui bi pas avion yaa ngi jóg. oui bien sûr. ay avion de guerre yu iranien yi defar laa wax. bien sûr moo ngi bokk ci guerre bi xam nga Iran dañuy def par détail te bu ñu rek joxe li ñu am. chaque jour ñu génnee dara. ça dépend ni situation bi demee. te inam premier jour sax waa Iran da leen waxoon ñun sunu ministre yi yàggee na ni. non yu yàggee lañ doon laa ko yu bees yi parce que Khaybar chicken bi ñu door démb. bu bees la. imam boobu ñu ngi ko doog a utiliser démb. te imam Trump li nga métti nee na instant bi waa Iran créé nañ ay missiles yoo xamante ni mën nañ dem jusqu'à 2000 kilomètres. xam nga Iran lim yor daf ko gér gars yi xamuñ lu mu doon. 2000 kilomètres. voilà xamuñu lu mu doon. parce que xaram saxar boobu. oui xaram saxar. oui 2000 kilomètres lay daw. imam di peser 1500 kilos. 1500 kilos di daw 2000 kilomètres moom la ñu mujjee génne kon maanaam li ma bëgg a wax rek mooy guerre bi daal imam yal na ko yàlla jeexal ndax guerre baaxul incha allah.